بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه. بوكي نيو جي حديث جروم بنل جي بنت بي ني نك دي باب فضل الزهد في الدنيا اك يجي يام تي توفال dañu jëlan dem rek nak lay alqurani bëgg jël tay hadisi wa amal ahadith dal hadisi fa aktharu mo gëna bari min an tuhsara ci bëdi fi ko tak fa nabbi wa dañu yété bi tarafi ciag wal min a ci mom ala ma siwahu ci luddul mom ana hadisi nak yu mëna indi ci buntu bi da bari lol hadisi yo xam dal lay wax ngeenel dëdd aduna ak newlu ci aduna ak ngeenelal ñak lol neena da bari lol ak wal la ci indi da ci indi ab lim rek mu doy sekk baye ci dess da tamale ana umar han hamr ibn auf al ansari radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha yunni wa aba ubaidah ibn al jarrah radiyallahu anhu ila al bahrain jëm ci bahrain ياتي مو اندي بي سيتي هاي تي لامبو فخادمه مو ديك بي مالين سي علال البحرين غبا يكو سي بحرين فسمعت تدق الانصار الانصار بقدوم ابي حبيده سي ديكو ابو حبيده فوا فوا تانيو ديك ساعه الفجر جولي فجر مع رسول الله عند يونت يالا بي صلى الله عليه وسلم فلما صلى بمو جولي رسول الله يونت يالا بي صلى الله عليه وسلم انصرف والبتكنا فتعرضوا تانيو غارال لا وانيلكو فتبسم تمون رسول الله يونت يالا بي صلى الله عليه وسلم ان حين راهو شي وقتو لن غيسه سما خال تاب مون ادنكم نالين جورتني سمعتم دغين ان ابا حبيده نك ابو حبيده قديما ديكنا بشي نتي در من البحرين بايكو سي بحرين فخالو نيناك اجال واو يا رسول الله ينتبي الله بي فخالو من ابشروا بكلن واملو تين ياكار ما لو خمنه يسركم دالين بيغل فوالله غناتي الله ما الفقر داك نياك اخشى ماكو رغال عليكم شيين ولكن ليا من اخشى انا رغال ان تبسط بريف تال الدنيا ادنا عليكم شيين كما بوستت نيكي تاليفكو على ما نيغا خمنه كان نيكون قبلكم سنم ديك fatanafasuha tagen koy eplanté kama tanafasuha naka ñuko doon eplanté ñom fatuhlikakum ba mu len di alak kama ahlakathum naka mu len alagi ñom hadith bi muttafaqun alayhi la sahaba bi tuddu hamr ibn auf bokku ci lan sari yalla ko yalla dole geureum da wax ne yoyante bi sallallahu alayhi wa sallam da yendi won abu hubayda ibn al jarrah mom mi sahabu mag la won ci muhajiru ni la bokkon mo abu hubayda mi yanti bi da ko yoni won nak bahrayni ngir mu jeli ay lemp fofa jizya di lemp moy buñ massa bu yanti bi massa ubbi ab dekk rek day yewenen tok ñafa nekkon ñam fa fekkon ci bayi len fa ci jam ar len bo nopi nak ñu am luñuy joxe nak ngi tudde jizi at mu jot dañ koy joxe yonti bi da yoni won abu hubayda mu bayiko madina dem bahrain jeli lemp yoyé lansari nak deg ne abu hubayda mom jeli nako ba ñew bañ julli je fajar and ak yonti bi sallallahu alayhi wasallam julli fajar ci jakk ji yonti bi da selmal rek daldi genn bam genné rek lansari nak daldi koy dogalé mom yonti bi ben dañ ko bëgg laaj rek laaj yu sécurité ci alal ji ay dem rek di nuyo ji naka yoyante bi gis len rek daldi muñ da xamna len indi ne len yende da melne da ngayena deg rek wa yakane dal da ngayena deg ni abu hubayda jigeena bahrain indale alal ji motax ngeen ñew ni ñu nak waaw fekk nak laaj gogu ñukoy laaj ak nonu ñukoy garlo ci kanamum du laaju xer ci aduna waye dañ ko aajeewo rek wa jamono yi ak ñak da tar lol ci ñoom bañ aajeewo ko lol motax ñukoy laaj nonu yoyante bi sallallahu alaihi wasallam ne len deg len te ngeen rafet ndort ci lay ñew fekk nak yalla xamal nako ne ko sa ginaaw mom
alal dana bari lol aduna dana ubbeku ba alal mom bari lol melni kon dal beglenté rafen jort ci lay ñew rek dal len giñal ci yalla fa wallahi dal len giñal ci yalla ne len ak ñak mu regalumako ci yeen sama ginaaw yalla tek len ak ñak lol titumako ci yeen way limay tit rek diko ragal ci yeen moy yalla jox len aduna jox len alal sama ginaaw comme namuko joxe won ñaleen jitu won ñom balen ko yalla joxe dañu bew fatte yalla sax nak ci diko epplanté mu jaral len ñu diko xëccio bu mujju alko mu ne kon yeen nak dama ragal lol dal len moy ma juggé fi rek dekk yu mag yépp ubbeku alal ji ñew aduna ñew ngeen fatte yalla yalla jox len ko dal namuko joxe won rek ñaleen jitu won ngen sax ci diko epplanté comme ñaleen jitu won nañ ko don epplanté ngen mujju alko ñom nañu alko won yaa bi buñu massa tollu fofu dañu leral ne non yonté waxé na mu tité won ci lolu ci gënaaw da melni nak non la amé ndax buñ fi bayiko ci gënaaw rek bañ ubbi dëkk ya dëkk yi mag yépp kessara qaysara alal ji bari lol danaka kenn ñakatu ñepp am alal da mujj rek danaka ak añaanante tambale dox sen biir ta bi hore yak muy julli ñi rek ñati ginaaw ak añaanante tambale doxante sen biir ak xexo yo xamne aduna rek ko waral epplanté aduna rek ko waral ak xaccio rek jité fekk nak loolu lepp mom aduna ci ubbe ko rek mokoy waral nak yalla mom da def da xam ay jaamam lol bam ne alaykum takasur ñu leralon ko hatta zurtumul makhabir len ci lolou ngeen di sax epplanté go xam gum xam ay jaamam motax moy bu xasse jox nit ki alal mom jox ko aduna da am fu muy yam manam da doylo tay def du bëgg ko epplé tay def lum dem bu am ci rek du ko ja lum yootu ba jot ci du ko jappé dara da di yootu wat lenen lol nak moko yëndil nak mom muy wuté nu mëna wuté rek baana xam day mujju mom bolé lu halal lu haram di wut rek ngir di dajalé rek lol na ci lay mujju nak alko motax mu nekkon inna min ibadi ci hadith qudsi ba man law aghnaytu wala afsada wal ghina wala barna sama jam ño xam dal bu len joxé alal ja yaqlan ak lam waxat ne kala innal insana yatgha arra wastaghna ni damina sa yu amé rek lu mu jotta am rek dadi bew nak mom moy da ci du sante yalla da ci dal yegg bopam rek bonop du ko doylo di yotu lenen foko fek rek muy gëna wut di gëna epplanté